serigne mi neena kuma siexalon lolé da ko dindi jëfé na ko bisi tay dindi da ko tudu khalifa bi lepp lu bo digal dina ko jëfé ni ma ko da jëfé sa suné ngir bandé mourid lay don mourid la don mom lay don faw jëfé digal dé du jurnul yokuté sant na seri saliw lo du ko yé salat té fas ko yé dé jëfé bu ko ande yé nit bëgg na nak képp kuy ciata kon nga wone sa mbik ci digal lu yes li nu jot te mu wuur di sunu yokkute képp lay jur wattaaya fu ci way na ko yokk magaluk sëri tuba gi fu way toll woon ci wattaay na ko yokk kon ni gala gok ndigal li warna juk warna jur ci non mbik mo xamni adina ko wara seedel seen bop